mbokk yi ginnaaw bu leen nuyoo dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di Toubaactu officiel. xam ngeen ne fii di diiwaanu Touba ñàkkum kaaraange ma fes na fa lool ndax guddi dimanche jàpp ci altine bi ay samba booy dem nañ fële ca Touba Aliya songu fa ay nit ñu doon liggéey ci wàllu jëmbat garab ba am ñun fa jot a gaañ jël fa seen benn oto benn 4x4 départ ak moom jëm si fii nga xamee ne mooy Ndamaatu Kër Baylaat bi ñëwee song fi benn minti service ba jot fa soqi ay bal jël coffre-fort ba biñ génnee ci leen kar ay soxna yoo xamee ne dañ doon dem marché di ndugg ji ak di jaay ay jën ñu firnaal leen nangu koppar bi nga xamee ne moom lañ yoroon. dañ ciy diglu kii di Mamadou Makhtar Sarr mi correspondant fële ca Walfadjri mu indil ñu ci ay leeral.